أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعدد عن الأينية، ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه في كل وقت الأوان، محمد بن عبد الله إن عبد المطلب إن هاسم صلوات الله وتسليماته تفاضل على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi dellu di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa tabaarakallahu di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu nanguñ suñu jaamu yàlla, waaye di ñaan yàlla borom bi mu jéggal ñu mboolem bàkkaar. mbokk yi fa tabaarakallahu ba tey ñu nekk ci wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin, mooy ci aaya borom bi subhaanahu wa taala bi mu wax daan ne fàttali njëriñ la ci képp koo xam ne rek gëm na borom bi subhaanahu wa taala. mu mel ni ci loolu lañ nekk bés bu nekk, waaye rawatina bés bi nga xam mooy sayyidul ayyaam di sangu bés yi mu yawmul jumaa, waaye bés bi nga xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala woo ay jaamam yi ko gëm ci yaa ayyuha alladina amanu iza nudi salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. mu mel ni woote bu màgg la jóge ci borom bi, waaye jëm ci ay jaam yu ko gëm ngir saay bu ñu déggatee allahu akbar wala dégguñu ko sax jàpp une heure jot na jàpp une heure ak demi, borom bi nee na nga la waaye fas'aw ila dikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. mooy bàyyi lépp loo xam ne mbiruk àdduna la, moo xam jënd wala jaay, moo xam ñu ne ci entreprise yi la, moo xam ñun ñu ne ci daara yi la, waaye fu doomu aadama nekk julit te mën ko rek mooy li war mooy mu bàyyi lépp wuy ji woote borom bi subhaanahu wa taala yàlla ci yàlla tàggata. mbokk yi fa tabarakallahu balaa ñuy dugg ci waxtaan wi tey di jaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo génn àdduna ci accident bu mag bali am fële ca Kaffrine. di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala yal na yàlla jéggal leen, yal na yàlla xar leen àjjana. tabarakallahu di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala njaboot gi ñu fi bàyyi yal na yàlla teg leen loxo. mu mel ni li ñuy faral di wax rek mooy jamono ju nekk mooy comme ni ko ñu bari waxee def ci jàngat, waaye jàngat mën a tënku ci ñaar rek, mooy lépp wala ci benn sax mën na cee tënku. mooy dellu chaque jour li may faral di wax mooy masuliya bi, mooy responsabilité bi nga xam ne ki ñu dénk mu yëg liñ ko dénk lan la, waaye mu fexe ba góorgóorlu ci la war ca lañ ko dénk mu def ci la ko war rek. bu ko defee rek yàlla mën na dimbali donte bakken moom ala kulli xaal ci loxo borom bi subhaanahu wa taala nekk. mooy yàlla nee na moom kenn xamul fan ngay faatoo, waaye yàlla nee na kenn xamul kañ ngay faatu, moom yàlla rek ko xam borom bi subhaanahu wa taala. waaye dafa am loo xam dafay nekk ci sababu doomu aadama, mooy kenn ku ci nekk la yàlla jox ngir nga war koo sàmm, moo xam da ngaa yilif ay nit, moo xam sak njaboot la wala moo xam réew la, lu mu ci mën a doon rek nga bàyyi ci xel la ci war nga def ko. mbokk yi suñu waxtaan tey dafay ñëw ci al uufu bil ahdi, mooy kóllëre gi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala mu ñu koy fàttali jamono ñu nekk ngir ñu bàyyi ko xel. mooy kóllëre gi dox suñu digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, waaye kóllëre gi dox sa digganteeg ñi la yàlla booleel, moo xam say njaboot lañ, waaye moo xam kat sa mbokku julit bi la yàlla booleel, waaye moo xam donte nit ki la yàlla bool donte sax du julit, waaye am na kóllëre gu dox seen diggante. mbokk yi mu mel ni kon l'islam bàyyiwul dara, mooy lenn lu ci nekk rek borom bi subhaanahu wa taala jàngal nañu ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral ñu ko. moo tax kon damay faral di wax daal ne julit bi mooy lépp lu muy jëf soo ba ngoon rek mooy bu mu jàpp ne lii kat bànneexu bakkenam la mu daal koy jëf, déedéet. waaye lépp lu muy jëf rek borom bi subhaanahu wa taala nee na ko kat jëf ji boo demee ci alquranul karim mu ngi fa nangam ak nangam ak nangam, mooy lii moo la ci war, waaye lii waru la ci bàyyi ko. mooy xaq bii moom nga ci am yow kase mu yam ci yow,
waaye xaq bii nga ci am sa digganteeg borom bi waaye xaq bii nga ci am sa digganteeg ña la yàlla booleel mu mel ni kon jàmm bi yii yëpp daf ko war a bàyyi xel di ko sóoraale borom bi subhanahu wa taala waxoon daan ne ufu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula borom bi nee na maa ngi leen di fàtteloo di leen bàyyiloo xel mooy ngelawaay na ngeen sàmm kóllëre ndax kat bokk na ci loo xam ne kat ëllëg borom bi subhanahu wa taala daf koy laaj mooy kóllëre googu naka ngeen ko sàmmee woon mooy kóllëre gi dox sa digganteeg borom bi naka nga ko sàmmee woon ndax bàyyi nga ko xel bu baax waaye kóllëre ñi la yàlla booleel mooy ndax naka nga sàmmee woon kóllëre googu mooy ba muy métti yéen a ngi àndoon lool nekk ci jugo ka daanu ba tey mbir ya neex nga woon ginnaaw ñi la yàlla booleloon mooy ndax kóllëre googu kat na ngeen tàmbale woon ci njëlbeen gi ba tey continué ba tey kenn ku ci nekk dem wuy ji borom bi subhanahu wa taala mbokk yi moo taxoon borom bi wax daan ni wa awfu bil ahdi wa awfu bi ahdi llahi ida ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha waaye bokk tamit ca al wasaya rasul sallallahu alayhi wa sallama mooy bokk ci ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ndénkaane yoo xam ne taxussus ala al wafaa'i mooy yonent bi daf koo jagle rek ngir ñuy bàyyi xel kóllëre bu baax a baax moo tax bokk na ci ndénkaane mi rasul sallallahu alayhi wa sallam ci lu baree bari muy bàyyiloo xel jullit yi daan ne kat dee leen fonk li nga xam ne mooy kóllëre waaye dee leen matal ak kóllëre waaye dee leen bàyyi xel li nga xam ne moom mooy ak kóllëre mbokk yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon daan ne arbaun man kunna fihi kaana munafiqan xaalisan wa man kaana fihi xaslatan minhunna kaana fihi xasla min annifaaxi xatta yadaaha wa ida tumina xaana wa ida xadata kazaba wa ida ahada gadara wa ida xaasama fajara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawahu buxaari wa muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax daan ne ñeent ngi yoo xam ne benn rek bu nekkee ci jullit bi na yëg ni kat mandargay naafiq yi mu ngi ci moom na gaaw tuub ngir jéggalu yàlla borom bi subhaanahu wa taala jëm ko bàyyi mu ne ñeent yi bokk na ci mooy kóllëre gi nii borom bi ñuy def thème bi tey mu ne kat ci la bokk mooy fexe ba di matal ak kóllëre mooy ki la yàlla booleel ngeen am wëllëre gi ngeen seq yonent bi ne képp koo gis dafay fecc ci kóllëre rek na nga yëg ni mandargay naafeq mu ngi ci yow te mbokk yi naafeq dafa doon loo xam ni lu doy waar la ndax jullit ki ne jullit la mën nañoo d'accord ne kii kat jullit la ki ne kat moom du jullit gëwuma yàlla mën nañoo d'accord ne kii kat gëmul yàlla waaye naafeq muzabzabina bayna dalik laa ila haula wa laa ila haula mooy kenn xamul fu mu far mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki mel ni Abdullahi ibn Ubay nga xam ni mooy ra'sul munaafiq naafiq yëpp mooy seen bàyyi moom nga xam ni kat daanañ ñëw ne kat gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi taxawee ñu tagg ko daan nekk yow la ñu àndal yow la ñu gëm waaye bu yonent bi wanee ginnaaw kat ñu ne waaye sa waay dañuy wax lu ñu neex rek waaye sa waay dañ koy saboote xam nga ni mos gëmuñu ko dañoo bëgg lu ko neex rek moo tax moo tamit suuratul baqara borom bi subhaanahu wa taala di ko leeral di nettali mooy saa yi bu ñu ñëwee ci jullit yi kat fësal nii kat yéen la ñu àndal waaye buñ leen wenee ginnaaw dane dof yi naka la ñuy àndeek ñun ñi nga xam ne ay dof lañ ñoom nanduñu xamuñu lu ci xew lu xew ñoom jamono raw na leen ñuy ànd ak ñoom déedéet xalaatuñ ko sax moo taxoon gis nga la borom bi waxoon mooy la borom bi mujjeeg ñoom lu mu leen wax mooy xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gisaawa wa lahum azabun azim mooy nafiq ya dañuy dem mujjee ca ne ca xuus sa dem ba mujjee yàlla kaste seen xol waaye kas seen i dégg-dégg la gis-gis ba mënatuñoo dégg lu baax waaye mënatuñoo gis lu baax nan la ñuy mujjee mooy safar la ñuy mujj yonent yàlla musul moo tax kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci mandargay naafiq mooy koo xam dafay fecc ak kóllëre kon mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax di matal ak kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon daan ne kat la diina liman la ahda la nee na kii de diine ñeelu ko mooy bu ñuy seet kii kat kan moo am diine mooy kan moo gëm yàlla gëm gu wér mu ne ñu fekk koo xam ne kat saay bu fa sekk nit ñi kóllëre fecc ko nee na kii bu leen jàpp ne diine ci moom déedéet kii de ngëm yàlla nekkul ci moom parce que lu tax mooy lu tax loolu mooy yonent bi daal ne sallallahu alayhi wa sallam la diina liman la ahda la mooy kii fecc li kóllëre li moom diine nekkul ci moom yàlla ci yàlla musul
mbokk yi kon mën nañ ci jàng daal ne kon wëllëre de mooy place bu màgg la ci diine ji ñu nekk muy diine l'islam mooy kenn ku ci nekk ñun rek di bàyyi xel daan ne ña la yàlla booleel ginnaaw lu njëkk nga xam wëllëre bi dox sa diggante borom bi subhanahu wa taala mooy jamono bi nga ne kat bi borom bi wax daan ne alastu bi rabbikum ñu daal yëkkati loxo bi daan ne qaalu bala aha kay yàlla mooy yow yaay borom bi yow la ñu gëm mooy yow yaa ñu sàkk waaye kat ba nga ko fasante kulli rek borom bi subhanahu wa taala ba pare daan ne kat gëm naa yàlla daan ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla indi la alquranul karim sa loxo ndeyjoor waaye indi la sa loxo càmmoñ nga xam mooy xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kat lii la yàlla wax nga xam ko bu baax xam ni lii la yàlla wax daan ne arrangé wu ma daal ci dëgg sa tànk mooy yëgal ni kat yaa ngi fecc kóllëre sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala waaye yëg ni kat ginnaaw yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu la yàlla booleel nga bàyyi leen xel bu baax mbokk yi bari na lool suñu jamono ji koo xam ni kat mu ngi ànd ak ay nit jamono yàgg ñu nekk di jug di daanu di jug di daanu yàlla di leen dimbali ñuy ànd ba bés tey yàlla tànn seen biir kenn daal koy jox teraanga lool waaye da ngay gis mu daal di banque ay loxoom daal di woon ginnaaw ñàkk yàlla boole loon fecc kóllëre googu utiwaat ñeneen ñi mu àndal def leen ay xarit mbokk yi na nga yëg ni kat mooy yaa ngi ci la yonent boo xam mooy ci mandargay naafeq yi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu néew bari yal na yàlla barkeel di ñaan yàlla borom bi yal na yàlla may ñu koy teew ajjuma yi bare bare ñaan yàlla mu teg ñu ci yoonu siraatul mustaqima di ñaan yàlla mu jéggal ñu diine di ñaan yàlla mu jéggal ñu mboolem bakkaar tabarakallahu di ñaanal ñu génn àdduna ci accident bële yal na yàlla xale na àjjana yal na yàlla jéggal leen barakat rasul sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu ini